arbitre ba sifflé na combat ba ndeysaan Weuz Diambar Weuz Diambar jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ndigueul ndeysaan ñoom ñaar ña ngay léewtoo ndeysaan Weuz Diambar jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Ndigueul ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi léewtoo Weuz Diambar ak Ndigueul ndeysaan Weuz à gauche Ndigueul à droite Weuz Ndigueul cokaas na ko léegi ndeysaan Weuz Diambar ak Ndigueul ndeysaan damante nañu baaraam daal di bàyyante Weuz cokaas na ko Ndigueul a ngi ne tekk rek ndeysaan di ko yeeru ci suuf lay mujjee ndeysaan Ndigueul Weuz Diambar ña ngay leewtoo arbitre bi àtte na leen ndeysaan woowaat na leen ci digg géew bi ñoom ñaar arbitre ba sifflé waat na combat ba Ndigueul ak Weuz Diambar ndeysaan Weuz cokaas na Ndigueul a ngi ne tekk rek ndeysaan yem nañ ko moom Ndigueul boo xoolee ni muy bëree am na tactique Ndigueul dóor na gauche droite ndeysaan Weuz jox na cër Ndigueul ba mu ëpp ndeysaan ndax noonu la war a bëreeg moom waaw dafay bëreeg Jacob Baldé ndeysaan bëre bu të Ndigueul ëlbatiku bëre ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin avertissement Weuz Diambar ku ci nekk am nga benn avertissement ñoom ñaar at ba sifflé waat na combat ba ñoom ñaar dañoo joxante cër ndeysaan ba mu ëpp Weuz cokaas na ko Ndigueul riposte gauche droite daal di fayu ndax coppet Weuz a ngi dóor xeex nañu léegi ñoom ñaar damante baaraam daal di bàyyante ña nga ca digg géew ba Ndigueul mépp na dóor na gauche droite Weuz cokaasaat na ko Weuz dóor na ko Ndigueul fayu na xeex nañu ñoom ñaar Weuz Diambar ak Ndigueul ñu ngay leewtoo ca digg géew ba léegi ndeysaan ñu ngay leewtoo ñu ngay dammantey baaraam arrêt ba atte na leen sifflé waat na gannaaw ba ñu noppalee ko daal di del si ñoom ñaar Weuz wàcc na gën nañoo accéléré ñoom ñaar ndeysaan léewtoo ba gën naa bar Weuz a ngi koy cokaas ba tey nañ doon def rek la ñuy def ndeysaan Weuz a ngi direegu di ko topp waaye ki nga xamante ne mooy Ndigueul day miime gauche bi rek Weuz dellu ginnaaw
daw na mi ma waat na dóor na ndax ana kan mooy agressé moromam Ndigueul wàcc na mépp Ndigueul wàcc na WEUZE cokaas na ko gos Ndigueul dox na ci kawam door gos droite ci air bi WEUZE fayu na fayuwaat na waat nañ leen ndeysaan ñu ñëw ah dawul génn de arbitre yow yaa sifflé da la demandé permission nga may ko déedéet arbitre waaw sifflé na sa waay accéléré na combat ba WEUZE daw na yooru jàpp waaw noonu la waroon demee bu yàgg ndeysaan attention WEUZE jàpp na Ndigueul la nga koy biij WEUZE jàpp na xañ na ko WEUZE bëtt na ko daw lalli kal ko mu bañ Ndigueul génnaat na ca ndeysaan loolooy bii bi ma nga ca ba léegi WEUZE jàpp na bëreem la ndeysaan day bëtt jaar ci flanc bëreem la moom WEUZE jàmbaar waaye Ndigueul da ko lalli da ko teg Ndigueul génnee ci ñu jàppante ñoom ñaar Ndigueul WEUZE jàmbaar daa di jàppante Ndigueul nengeeñ na ko WEUZE jàpp na daa di kor Ndigueul a ngi dóor Ndigueul a ngi dóor daa di kor di dóor WEUZE jàmbaar ak Ndigueul jàppante nañu ndeysaan gannaaw ba ñu bëree 5 minutes mi-temps daa di ñëwaat WEUZE am blessure dem ca ñëwaat ci la ñu door a laale ñoom ñaar Ndigueul da ko nengeen di dóor kon Ndigueul ak WEUZE jàmbaar jàppante nañu ñoom ñaar WEUZE jàmbaar ak Ndigueul ndeysaan jàppante nañu naax Ndigueul dafa nengeñ ma ngay dóor sa dox la arbitre bi nee na ko foofu baaxul kenn du fa dóor WEUZE a koy buux Ndigueul a ngi dóor ba léegi tey sànniwul fu mu jàpp WEUZE bëtt tël na ko kal ko topp ko dàq ko WEUZE jàmbaar daan na Ndigueul jël bu amul benn werante ma ngay soox la ko daloon moo ko dalaat ndeysaan WEUZE jàmbaar daan na Ndigueul jël bu amul benn werante ndeysaan blessé waat na ndeysaan fu mu jëm ak zone bi da ko ëñ taw ko dàq kal ko daan ko